Salatu wassalamu ala rasulillah. Ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndokkeel ay saxaaba yi nga xam ne ba fi Yonent bi jógee ñoo ko wutu toog ci palaasam di wax lam daan wax di jëf lam daan jëf nga xam ne puso bi réeréew seen loxo ba mu yegg si fii ñu ngi ndokkeel taabiin yi di ndokkeel suñu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Serif waaye di ndokkeel jekk faas rafet kaala borom dënd bu yaatu bi Baye Niass maa ngi wax la ñu jiitu waxoon jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass Baye Niass jërëjëf Baye Niass ku ne war na kaa wax waxuma taaliba Baye waxuma ñi nekk ci tariqa Tijaan waxuma ñi nekk ci diina islam yéeféeri sax war nañoo ci wallaahi Baye dafa wax mu ne wa ma allimu anni murada haqiqatan fala wasla ila al baadi isnil xabar Baye nee na man maay namu yàlla bi namu nabi moo tax ñu sol suñu mbaxana yii sol suñu dara yi di lekk di naan moo tax nday yi di bàyyi oto yu rafet yi ñëw koosi bi namu bi tax yàlla bind ñi Baye nee na maay namu jërëjëf Baye Niass salaamaaleykum تأتي لنا بالظفر ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp Cheikh Ousmane ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara itam di la sant di la gërëm ndax ki njëkk a wax léegi junj na ko ida afadaka insanun bi faidatin min al ulumi fa lazim shukrahu abada wa qul fulanun jazahu llahu salihatan afadani haw alfil kibra wal hasada bu yàlla jaaralee njëriñ ci nit eggale ko ci yow waroo sant yàlla yow kooku nga war a sant xéwal gi yàlla may ñu tey ñu ñëw fii te gis naa ci dara te xam naa ne bëri naa ci morom ci mbooloo mi dugg nañ fii mun nañu ñaan leen seeni soxla bu ngeen ñaanee mun nangu ma ñaan balaa may génn soxla bi faj te xam naa ne bëri naa ci ay morom loolu ci moom mi la ko yàlla jaarale tey ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko aar ko te yéen ñi nga xam ne yàlla yéen la booleeg moom am ngeen lu rëy ndax Seydi wax na ko fi léegi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan ndaw ko mën a teg ci yoon bu bëggee jëm fi mu àgg dafay ànd ak koo xam ne tolloo nag moom mu gis ne kii tegu na ci yoon kooku teg ko ci yoon mag ñi ndaw la loo xam ne ci zahir waaye duñu wax ne ndaw la ci baatin ndax olof yi dañuy wax ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag moom nag waxuma loxoom set na waaye sirroom sax set na ñu ngi koy ñaanal yàlla làq ko foo xam ne aji yàq mënu faa egg ñu ngi fii tey Kossy fii nag wax na ko léegi mooy man baaxul asraari man baaxul fuyudaati wa man baaxul irfaani fii la cheikhaani
bind bàyyi ne ko ëlëski waa mi qanam sa daimal wa maqi min keesi saafiyatin min hasi wa yesu fal tasqi baada zama sahba asafiyatan yakunu sharibuha sakran lam yakfi wulu nax wi dafa ñëw naan ci leer gi Cheikh Ousmane doon expliqué léegi ne fii lay ballee mu dem Mauritanie Cheikhaani gis ko ne xaaral ma dem mos ci li mos mu ñëw ci bàyyi ne ko aji sopp ñëw na nga ko nandal ci kaasub sàngara bi nga xam ne ku dul ma ñëw na naan ci te ku ci naan da nga mandi te dootoo xeri ba ilaa yawmi diin fii la bàyyi toogee toog xool taalibe yi ba mu neex leen mu ne wa yu'jibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala al irfani wal xaalu muxbiru bàyyi mu ne li ma gën a neex ci aarif billaahi mooy muy noppi lu bari ndax lan xaalam mooy wane mooy kan Oustaz Barham Diop di ko misaal ne mu ngi mel ni miir bi waxu la dara waaye kenn dafa ñëw di mbëkki miir bi te lisaanu xaali miir bi moo lay wax ne la boo ma mbëkkee di nga gaañ kon nit ki jarul ngay jugee ci ñàkk di delluwaat ci ñàkk bàyyi waxoon na ko am na ko koo xam ne ko bul jugee ci ñàkk laa tarxalan min adamin li adamin fa inna zaaka fi'lu majnunin amin loo jugee ci ñàkk ba pare delluwaat ci ñàkk di jugee ci ñàkk di delluwaat ci ñàkk bàyyi nee na loolu yëfi dof la fii la bàyyi fekk mag ñi bett leen fii ci buntu kër ñuy waxtaane ay israr bàyyi ñëw ne leen te ngeen a wut sirru moo gën israr mooy plurielu secret bàyyi ne leen wuti leen benn bi ndax mbir mi sirru la kon fii la loo lépp lu xew fii la xewee lépp loo xam ne ay manabi la yu yàlla tasaare ci àddina bi fii mooy cosaan bi dafa fekk ne rek li bàyyi wax ci Cheikh Tidiane la amriya hada cheikh wa aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiya Cheikh Tidiane dafa nekk wàlli boo xam ne mooy jëmmi wilaya joo xam ne ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee fii itam mooy foo xam ne kuy am may muy jugee ci yàlla fii ci Koosi la may gi di jugee mooy nga xam ko moo xam nga ñàkk koo xam Serigne bi Cheikh Aboubacar wax na ko léegi ku gëm yonent bi ku ko gëmul war naa sant Baye loolu Cheikh Abdoul Aziz Junior ca Tiwaawoon moo ko njëkk a wax kaset bi ñu bëri ci ñun déglu nañu mu ne Cheikh Ibrahim Sénégal yëpp la wax waaye adduna bi yëpp sax man laay wax wala mbooleem kainaat lu yàlla bind amel nga jukkoo Cheikh Ibrahim mu ne ñu nekk ci tariqa bi ñu nekkul ci tariqa bi ñu gëm diine Muhammad ñu gëmul diine Muhammad dañoo amel jukkoo Cheikh Tidiane dañoo am ko bind sëtti Cheikh Tidiane ni ko yàlla def na xilaafatu Cheikh Tidiane ci ñun man qabilahu wa man laa fala ku ko nangu nangu na ko ku ko nanguwul aw maag yow affaire te kooku sëtti Cheikh Tidiane xaqan la nga xam ne gorowante woon nag Baye wax ko loolu li ciy firndeel wax naa ko léegi ku mel ni Cheikhaani ku mel ni Mouhamadul Abdoulaye nga xam ne doon na ooyee boppam chérif bu tedd di borom xam-xam daan ooyee boppam ximaaru suu i naan est-ce que sax moom yàlla na ñëw di toog néeg Baye chérif la di satu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Misri ku ne xam na ko ci xam yàlla ku ne xam na Misri ci xam-xam ku ne xam na Misri ci yitte ku ne xam na Misri ci mboolee mi mëdët waaye moom moo ne léppam jébbal na ko Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu comme ni ko Cheikhaani waxee yaa sayyidi wa malaadi ya aba madadi xaqan idaa lam takun shara aba jazir wax jaa ngi gën a gudd te yàgg nañ fi ba noppi te daanaka waruñu woon a yëkkati waat sax kàddu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu sëriñ si waxee rek waruñ cee mën a teg dara waaye ndigal la loo xam ne mënuñ koo delloo wa daa'iyan ilallahi bi izni wa sirajan munira ñu ngi ñaan yàlla mbooloo mi li bàyyi waxoon gars yi ca kër ga fale ne leen ren gàmmoo ngeen fi waaye da ngeen dem ba dootu leen xaj ci dingire mbooloo mi yàlla nañ dem ba bu ñu ñëw ca buntu Koosi la ñuy tàmbalee ba egsi fii mu am izdiham boo xam ne niñ kenn du am sax foo jaar te loolu tëbbi bàyyi mën na koo maye yàlla nañu ko yàlla may sax di jaar ci buntu Cheikh Ousmane Niass wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah ziyaare bi tegtal nañu lu bëri li ma ràññee ci ziyaare bi bi may xool mbooloo bi mooy démb mooy tey tamit tey boo ñu tegtal fan la ñu war a nekkee ëllëg ndax lu tax ma wax démb mooy tey ci weeru gàmmu la ñu nekk war nañu mën a waxtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy commencé ooteem daf daan fàttaliku gannaaw bi ooteem réussir daf daan fàttaliku ne bi muy ñëw indi diine bi wala diine ji xaalafani ashuyuux wa xaalafani ashabaan mu ne mag yi ñoo ma weddi woon mag yi ñoo ma doon xeex mag yi moom nangu te àndoon ak man waaye ngone yi ñoo ma nanguloon ku ñëw gis mbooloo bii da nga xam ne gone yi daal ñoom ñooy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé ooteem ca Makka mbokkam yi di koy sonal dafa amoon benn xale bu ndaw bi ñu naan Arqam ibnu Abi Arqam baayam génnee àdduna bàyyi ko kër bu mag kër boobu dafa placé woon ndax jege woon na Kaaba ga waaye waa Quraysh dañoo tere woon yonent bi muy nekk ci julli ci wetu Kaaba gi di tasaare diine Arqam ibn Abi Arqam te 17 ans mu ñëw jébbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këram te ci kër boobu fa la lépp xew kër boobu kër bu ndaw la woon mbooloo boobu mbooloo bu néew la woon waaye ci mbooloo boobu mën nañ ci compter Aboubacar Siddiq mën nañ ci compter Seydina Ousmane ibnu Affan mën nañ ci compter ñoom Bilal mën nañ ci compter ñoom Zeyd fa la alquran bi commencé di wàcc fa la yonent bi saa sallam daal di xamal ñi yàlla di leen woo ci diine ji juróom benn at Seydina Omar bin Al-Khattab daal di dugg ci lislaam ñu xam ne moom mooy man azhara allahu bihi diina wa izza bihi l-islam oote bi daal di commencé tasaaroo waaye boo xoolee ci fukk ak benn at yooyu balaa Seydina Omar daar Arqam ibnu Abi Arqam la tuub nekk jullit jébbal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo bi weesuwul ñeenti fukki nit ci fukk ak benn at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent fukki nit ñoo ko toppoon Seydina Omar nekk seen 14e personne l'islam nag daal di mel ni mel tey ba foo dem ci àdduna dañ fay fekk laa ilaha illallah muhammadun rasulullah Kossy gi nag noonu la mel ndax Kossy gi comme yonent bi saa sallam dem ba ay xale rek ko wóoroon di ànd ak moom di jàng diine ndax yonent bi mu commencé ooteem 40 ans la amoon te képp ku toppoon ci ginnaawam ñoom ñëpp moo leen magoon ay xale la ñu woon comme ñun tamit Baye fii la nekkoon mu ootee fayda bi 30 ans màggee Serigne Aliou Cissé ay at màggee ñoom Serigne Cheikh Mbaye ay at màggee Cheikh Ibrahima Fall moo ko magoon ay quelques at ci zahir waaye moom ba tey même génération la ak ñoom Serigne Ousmane Ndiaye ñu nekk fii di tudd yàlla di dund xaal boobu di muy tamit di xamle yàlla comme yonent bi daan na xamle woon yàlla dem ba nit ñi ñëw ba naari gannaar yi daal di ñëw ñoom Mouhamadul Nahwi ñoom Cheikhani Wuld Tulba ñoom Hadimul Sayid ñoom Mouhamadul Mishri ba faydu bi benn bi mu mel tey fii la Baye toogoon ngone yooyu di ko wër muy wax tazakkartu wa zikra tukaddili al mahya layali ijtimaa al hayy fi hadratil ulya yuhadiruni fityaanu sidqin qad akhlasu ila allahi qasdan lan namutu wa lan nahya maa ngi nii toog di tudd yàlla di fàttali yàlla ay xale yu sell ñoo may wër ñoo xamante ne seen jubluwaay yëpp ak seen bëgg-bëgg yëpp du dara lu dul yàlla tabaraka wa taala kon dunduñu te deewuñu xaal boobu noonu fii la commencé woon fii la déparé woon ba ku dem Medina tey ba dugg ba gis fa nationalité yi gis fa tubaab yi sax gis fa chinois yi gis fa waa Singapour waa Afrique du Sud ku ne nga fay dajal nga xam ne fii la commencé woon tamit Baye bépp ñaan bu rëy bi mu musoon na ñaan yàlla ci àdduna boo demee ci Kanzul Masnun nga gis ay Daa'iratul Mutalib nga gis ay Kanzul Awliya boo jàngee bu ci suuf da ngay gis ne moom ñëpp ci Kossy la ko bindoon balaa mu aji Makka sax te ñëpp xam nañ aji Makka lu fa xewoon bi muy dajeeg Burkano jëbbul ci moom yàlla ubbil ko buntu àddina yi muy tukki di egg avion yi di dem fu nekk di dajeeg président yeeg buur yeeg ñu nekk Baye ñaanal na fii ci Kossy bi nga xamante ne Cheikh Ousmane moo ñu doon nettali ne lekk sax problème la woon si la bind ay ñaanam yu rey naan yàlla nañu ma tàggatal buur yi yàlla nañu ma tàggatal sëriñ kilifa yi àddina yi lépp yoo xamante ni ñoo waroon a ñëw ëllëg waaye tuddi na ko fii Kossy balaa mu xew te ñëpp teg nañ ci seen bët ci jeunesse am la ñaan yàlla lépp loo xamante ne moo waroon a am ci àdduna ci kanamam bind na ko fii Kossy tuddi na ko fii Kossy balaa mu xew te yëpp teg nañ ci seen bët kon su ma waxee ne démb mooy tey démb la gone yi àndoon ak yonent bi démb la gone yi àndoon ak Cheikh Ibrahim ba tey l'islam mel lim mel te faydu bi tamit lim mel kon bi ñuy gis gone yi tamit di àndaataak ak Baye ci jëmmu Cheikh Ousmane mii ñun ñëpp ñëw fii di ziyaare barab bi pour mën a fàttaliku démb lu fi xewoon
du dara lu dul ñooñu mën a nekk suñu royukaay ñu roy leen ci topp baay ñu roy leen ci liggéeyal baay ñu roy leen ci bëgg baay ñu roy leen ci lépp loo xamante ne lu baax la nga xamante ne si lañ nekkoon pour ñun tamit suñu ëllëg mën a mel ni ñoom seen démb meloon ndax ñoom ñëpp toog nañ fii problème yi xiif am problème yi ñàkk am problème yi tabax kër am ay nekk ñax lañ daan fanaanee waaye ku dugg Medina tey gis kër yi gis oto yi gis xeewal yi di wàcc gis bool yi di jolli dama àndoon ak sama benn gan bu jógee Angleterre mu ne dëkk bii mu fi door a ñëw mu ne dëkk bii moom yem naa ci ndax gisuma kuy xëy di dem bureau di liggéey de waaye lekk yu gën a riche li may daan lekk Angleterre dama koy fekk fii bool yi di ñëw di dikk bu añ jotee moom gars yi di indi bool yi di indi kii yi mu ne li ngeen di dund fii moom barke bu ëpp kese moo ko fi mën a indi te loolu yëpp dem ba moo tax tey mel ni mu mel kon ñu ngi ñaan yàlla ci ñëw bi ñu ñëw fii ak suñ tey li mu mel problème yi bëri nañ bëgg-bëgg yi bëri nañ xaalu Kossy ak xaali mag yi nekkoon ca Kossy mu royaat nekk ci ñun ba suñ ëllëg tamit mel ni mu war a mel wala lu raw bët wala lu rawee suñ jot ndax leer na ma ne Baay moom garanti na lu ne ci àdduna malik ba mulkumul diyaara wal amwaala wa najihim wa atihim anfaala loolu yëpp Baay may nañu loolu te yàlla nangul na ñaanam kon dara warul ñu ludul ñu nekk taalibeem ba lu xeewal yooyu yëpp mën nañu dikkal ajri fuyudal ilmi wal arzaqi zumrati wa hasibal axlaaqi xam-xam bi dina ñëw wërsëg bi dina ñëw ubbeekoo dina ñëw kër yi dinañ ñëw xeewal yi àdduna yëpp dinañ ñëw te problème yëpp dinañ deñ ku ne xam na ne at bi moom li mu jëfee woon waaye fayda bi tamit jafe-jafe moo ko fi indi woon ndax boo demee ci ifadatul ahmadiya mandarga yu fayda bi di ñëw mooy xat-xati jamono ak problème yi bëri yoo xamante ne ñoo amoon ba fayda bi feeñ kon su fekkee ñu ngi gis xaalaat tamit xaal yooyu tamit amaat loolu mooy am na luy war a ñëw tamit ci kanam ndax fayda bi benn fayda la waaye day feeñ di feeñaat ndax Baay fii la ñaanoon wa anil nii yaa rabbi min bahri taaha faydatan summa faydatan bi tawaali ñuy toppalante rek di dem kon ku gëmee géej da ngay gis ndox bi di egg di wàcc di eggaat di wàcc di eggaat di wàcc wàcc na waaye tamit leer na ma ne moom ngi waaj a eggaat ci loxo Cheikh Ousmane ci loxo sëti Baay yu sell yi nga xamante ne tubaarkalla ku leen xool xam na ne ñoom amul sax fanweeri at waaye li ñu nekk di waxee ak fi ñu koy waxee ak ni ñu koy waxee am na ay kilifa yu toog ci seen njàkk yi ak seen jumaa yi mënul ko de Baay rek moo ñu ko may kon yal na ñu nekk ay taalibe Baay ku fi ñëw ak aajo yeeg ñaan yu bëri yi daal loolu yëpp daal man benn ñaan rek laa fi indi woon mooy ma nekk taalibe Baay ndax leer na ma ne bu ñaan boobu nangoo leneen nii yëpp dinañ topp mos naa gis benn lettre Baay bi mu naan bu taalibe yi nekk ci li leen war a nekk man dinaa nekk ci li ma war a nekk ak ñoom mu ne lan laa war a nekkoon ak ñoom mooy ma defaral seen àdduna ak seen alaaxira ba ñëpp tëj ci seen bët kon leer na ma ne yàlla moom dinañu defar loolu yàlla ñu yàlla nangu suñu ziyaare def ñu ay taalibe Baay nekk ci lu neex yàlla ak yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Baay lu ci lu ñu neex ñun te leer na ma ne loolu incha allah dina am ci barke jëm yi toog ak ci barke mbooloo mu sell bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh wala daalliin amiin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الأخلاق والهادي إلى المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.